أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax na yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab fekkente ne law yow loolu yittal na la ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi noo koy doolelee mooy nga abonné wu nga activé cloche notification bi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot tey nag ñu ngi si qaida si leçon bi passé mooy la'alla layta ka anna ak anna tey nag ñu ngi si qaid bi li qaid bi nee na inna wa anna wa ka anna walakin wa layta wa la'alla xarf yi moo am 6 xarf yi inna wa anna wa ka anna walakin wa layta wa la'alla 6 xarf yi nee na la tadxulu ala al mubtada wal xabar tadxulu ala al mubtada wal xabar ñeent juróom 6 xarf yi mooy 6 xarf yi nii moom si mubtada ak xabar lay dugg day xool mubtada ak xabar fu mu nekk ñu ñëw ñu dugg foofu nga dugal leen foofu du dugg si fi'lu de déedéet si mubtada ak xabar lay dugg léegi fa tansibul mubtada wa yusamma ismuha bu duggee si mubtada ak xabar fa tansibul mubtada kon mubtada bi moom lay nasba wa yusamma ismuha ñu tuddee mubtada bi ismu ka ana wala ismu ka anna wala ismu lakin wala ismu layt wala ismu la'alla wala ismu anna wala ismu anna kon day nasb mubtada bi bu nasbee mubtada bi kon ñu tuddee ko ismu inna wala ismu anna wala ismu ka anna wala ismu lakinna wala ismu layta wala ismu la'alla nga xamee ko noonu moo tax mu ne la inna wa anna wa ka anna walakinna wa layta wa la'alla juróom benn xarf yi tadxulu ala al mubtada wal xabar tadxulu ala al mubtada wal xabar ñoom dañuy dugg si mubtada ak xabar si la ñuy duñu dugg si fiilu ak fa'il non bu ko dugal si fiilu ak fa'il de wala fiilu fa'il maf'ul nga ñëw dugal leen foofu déedéet kon du war da nga leen dugal si mubtada ak xabar boo leen dugalee si mubtada ak xabar ba pare nag affaire bi day changé i'rab bi day changé kon fa tansibul mubtada wa yusamma ismuha fa tansibul mubtada kon day nasb mubtada bi wa yusamma ñu tuddee mubtada bi ismuha mooy turum ñu tuddee mubtada bi turu inna wala turu anna wala turu ka anna wala turu lakinna wala turu layta wala turu la'alla kon bu ko nasbe da nga naan comme inna zaydan qa'imun wala inna alkitaba nafi'un boo ne inna harfu tawkid wa nasbin la alkitabu kon ismu inna ngay wax alkitabu ismu inna gis nga yusamma ismuha kon alkitabu turu inna ngay wax ismu inna ngay wax mansubun gis nga ismu inna mansubun léegi mu ne wa tarfa'ul xabar bi da koy rafa tout lay wax wala tout wa tarfa'ul xabar wa yusamma xabaraha wa tarfa'ul xabar kon day rafa xabar bi wa yusamma xabaraha ñu tuddee xabar bi xabaru anna wala xabaru inna wala xabaru ka anna wala xabaru lakinna wala xabaru layta wala xabaru la'alla ngeen bàyyi si xel mooy lu ñuy jàng si ginnaaw dinañ si ñëwaat dinañ si joxaat yeneen dinañ si ñëwaat joxe si yeneen i exemple incha allah si exercice bi léegi mu ne tamarinaat ay exercice la tamrinul ula mooy exercice bu njëkk bu neena la bayyin kullu ismin wa xabarin li anna wa axwaatiha fi l ibarati l aatiya bayyin na nga feeñal kullu ismin bépp tur na nga feeñal bépp tur wa xabarin ak xabar li anna wa axwaatiha ak frèram fi l ibarati l aatiya mooy jumla yi di ñëw léegi fii jumla yi nii nang ma wax fii inna fan la fi nekk wala anna wala ka anna wala lakinna wala la'alla wala layta léegi yow yaay xool léegi misaal bu njëkk bi mu ne la fii la'alla al tuffaahu kasirun gis nga kon fii looy soo boo ko seetloo la'alla dugg na fi kon boo ko i'raab la'alla xarfu taraji moom lañ jàngoon la'alla xarfu tamanni
لعل حرف تمني حرف ترجي التفاح موي نك اسم لعل التفاح اسم لعل منصوب كثير خبر لعل مرفوع نون ngay wax لولو موي إعراب لعل حرف ترجي ونصب لعل حرف ترجي ونصب التفاح اسم لعل اسم لعل منصوب ngay wax اسم لعل منصوب gis nga اسم لعل منصوب moom la wax fii si qaay bi gis nga tadxulu alal mubtada wal xabar gis nga fatansibul mubtada wa yusamma ismuha moo nekk nii la'alla al-tufaaha kasiirun gis nga la'alla harfu tarajjin wa nasbin at-tufaaha ismu la'alla ngay wax wa yusamma ismuha ismu la'alla mansubun ngay wax kasiirun xabar la'alla marfuun gis nga wa tarfa'ul xabar wa yusamma xabarha wa tarfa'ul xabar wa yusamma xabarha moom mooy xabar bi da koy rafa ñu tuddee ko ismu la'alla wala ismu ka anna wala ismu anna wala ismu inna nga bàyyi si xel moo tax fii mu ne kasiirun bi xabar la'alla mansuub xabar la'alla marfuun ngay wax fii tamit noonu la mu ne la laytal baliidu mujtahidun laytal balida mujtahidun léegi boo ko i'raab da nga naan layta harfu tamanni wa nasbin layta harfu tamanni wa nasbin البليد اسم ليت منصوب البليد اسم ليت منصوب مجتهد خبر ليت مرفوع ليت حرف تمني ونصب البليد اسم ليت منصوب مجتهد خبر ليت مرفوع nga bàyyi si xel fi tamit noonu la لعل التاجر رابح boo ko i'raab da nga naan لعل حرف ترجي ونصب التاجر اسم لعل منصوب رابح خبر لعل مرفوع لعل حرف ترجي ونصب التاجر اسم لعل منصوب رابح خبر لعل مرفوع nga bàyyi si xel fii tamit noonu la إن النظافة واجبة إن حرف توكيد ونصب النظافة اسم إن منصوب واجبة خبر إن مرفوع لول موي إعرابم إن حرف توكيد ونصب ترفع الاسم وينسب الخبر النظافة اسم إن منصوب واجبة خبر إن مرفوع nga bàyyi si xel fii mu ne la wajadtu anna al aqraba mayyitatun wajadtu anna al aqraba mayyitatun fekk naa jiit bi dee loolu mooy wajadtu anna al aqraba mayyitatun léegi boo ko i'raab da nga naan wajadtu fi'lu fa'il wajada fi'lu maadi tu mooy fa'il temps bi moom mooy fa'il wajadtu man maa fekk naa kon tu man maay fa'il bi man maa fekk moo tax mu ne wajadtu fi'lu ak fa'il la أن حرف توكيد ونصب تنصب الاسم وترفع الخبر أقرب اسم أن منصوب ngay wax ميتة خبر أن مرفوع nga bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne la امتنع المطر لكن الصباح كثير امتنع المطر ولكن الصباح كثير امتنع فعل الماضي مبني على الفتح المطر فاعل مرفوع لكن حرف استدراك ونصب الصحاب اسم لكن منصوب كثير خبر لكن مرفوع ngeen bàyyi si xel امتنع فعل الماضي مبني على الفتح المطر فاعل مرفوع ngay wax لكن حرف استدراك ونصب moom ngay wax da nga si bàyyi xel لكن حرف استدراك ونصب الصحابة اسم لكن منصوب ngay wax كثير خبر لكن مرفوع ngeen bàyyi si xel bu baax a baax léegi fii dana la أدخل إن على كل جملة من الجمل الآتية واشكل آخر كل كلمة فيها mu ne la fii nii mooy jumla yii ni di ñëw
fii ne yii xam nga yii lépp ay jumla la nee na nga fi dugal inna yii yëpp na nga si dugal inna yii yëpp boo ko seetloo mubtadaw ak xabar la yii yëpp mubtadaw ak xabar la parce que jàng nañ si ginnaaw inna wa axwaatiha ñoom si mubtada ak xabar la ñuy dugg ñu nasb mubtadaw bi ñu rafa xabar bi kon si mubtada ak xabar lay dugg kon moo tax mu ne la fii na nga fi dugal inna léegi boo ko si dugal da nga naan par exemple fii dane an nujumu laamiatun an nujumu laamiatun boo ko iraab da nga naan an nujumu mubtadaw marfuun laamiatun xabar marfuun léegi boo si dugalee inna da nga naan inna nujuma laamiatun inna nujuma laamiatun léegi boo ko iraab da nga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin an nujuma ismu inna mansuub laamiatun xabar inna marfuu nga bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne la alhizaau dayiqun boo ko iraab da nga naan alhizaau mubtadaw marfuun dayiqun xabar marfuun alhizaau mubtadaw marfuun dayiqun xabar marfuun léegi buñ la waxee nga dugal si inna da nga naan inna alhizaa dayiqun inna alhizaa dayiqun boo ko iraab da nga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu al ismu wa tarfau al xabar alhizaa ismu inna mansuub dayiqun xabar inna marfuu ñu jaaraat si inna xarfu tawkiidin wa nasbin alhizaa ismu inna mansuub dayiqun xabar inna marfuu nga bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne la as-sayyaaratu sari'atun as-sayyaaratu sari'atun boo ko iraab instant bi xam nga dara dugg si da nga naan as-sayyaaratu mubtadaw marfuun sari'atun xabar marfuun léegi buñ la waxee nga dugal si inna da nga naan inna as-sayyaarata sari'atun inna as-sayyaarata sari'atun léegi buñ la waxee nga iraab ko da nga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin as-sayyaaratu ismu inna mansuub sari'atun xabar inna marfuu nga bàyyi si xel inna xarfu tawkiidin wa nasbin as-sayyaarata ismu inna mansuub sari'atun xabar inna marfuu fii tamit noonu la al-ba'uudu kasiirun mooy yooyu dañoo bëri yoo la ñuy wax ba'uud si arab moo tax mu ne la al-ba'uudu kasiirun léegi boo ko iraab nii xam nga inna dugg si laakina dugg si dayta dugg si dara dugg si benn araf dugg si kon boo ko iraab da nga naan al-ba'uudu mubtadaw marfuun kasiirun xabar marfuun léegi bu ñu la waxee nga dugal si inna da nga naan inna al-ba'uuda kasiirun inna al-ba'uuda kasiirun boo ko iraab da nga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin ba'uuda ismu inna mansuub kasiirun xabar inna marfuu inna xarfu tawkiidin wa nasbin al-ba'uuda ismu inna mansuub kasiirun xabar inna marfuu nga bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne la as-sitaa'u muqbilun as-sitaa'u muqbilun léegi boo ko iraab da nga naan as-sitaa'u mubtadaw marfuun muqbilun xabar marfuun léegi boo si dugalee inna da nga naan inna as-sitaa'a muqbilun inna as-sitaa'a muqbilun léegi buñ la waxee nga iraab ko da nga naan inna xarfu tawkiidin wa nasbin as-sitaa'a ismu inna mansuub muqbilun xabar inna marfuu nga bàyyi si xel fii tamit noonu la al-maa'u kadirun al-maa'u kadirun léegi bu ñu la waxee nga iraab ko da nga naan al-maa'u mubtadaw marfuun kadirun xabar marfuun léegi bu ñu la waxee nga dugal si inna da nga naan inna al-maa'a kadirun inna al-maa'a kadirun léegi iraabi inna xarfu tawkiidin wa nasbin al-maa'a ismu inna mansuub kadirun xabar inna marfuu kon xam naa tey fii la ñu yemalee si leçon bi balaa moo gudd léegi di leen ñaanal yàlla jàmm waaw di ko sàkk si yéen léegi bu fekkee c'est la première fois nga tomb ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga doole seen bi mooy nga abonné wu nga activé cloche notification bi nga partage vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi nga mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu